أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله وما توفيقي إلا بالله رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا وبالقرآن دليلا وبالكعبة حبلة والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه barke borom Tuuba assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki julliti mbokki taalibe yi yéen ñiy topp seen YouTube Alxaaji TV fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara nu del siwaat ak yéen ci téere bii di saafara bàkkaar mbindum Sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xadim yàlla na fi yàgg lool tànd ku wér ci barkeb Sëriñ Tuuba bismillah ku jàngal kuy sukuraat suuratu yaasin ca kaw ak suuratu raxdi ci suuf dana faatuwaale ak màndi ak buy dugg ci bàmmeelam te bu ruuxam génnee dana woyof lool ku jàngal kuy sukuraat suuratu yaasin ca kaw ak suuratu raxdi ci suuf dana faatuwaale ak màndi ak buy dugg ci biir bàmmeelam te bu ruuxam génnee dana woyof lool ku jàngal kuy sukuraat suuratu yaasin koo xam ne dafa nekk ci sukuraat nga jàngal ko suuratu yaasin jàng ko ca kaw ak suuratu raxdi nga jàng ko ci suuf dana faatuwaale ak màndi maanaam moom du mar dana faatuwaale ak màndi ak bu duggee ci bàmmeelam itam maanaa du fa gis maanaa lu muy ragal te it dana amaale ak màndi du mar te bu ruuxam génne itam ruux ga bu génnee dana woyof lool bu ruuxam di génn dana oyof kon mbokk yi lii lu am solo la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ci hadiis ba dee leen jàngal seen way faatu yaasin bokk na ci kan li ñuy jàngal ab aji dem ji kon koo xam ne dafa toll ci tawati faatu te nga xam ne kii kat am na ñoo xam ne bu ñu tiimee nit dañu xam ne kii aji dem la dafa nekk ci sukuraat mel noonu nag jàngal leen suuratu yaasin ak suuratu raxdi lu am solo la nañ ci bàyyi xel bu baax ñaari bayit yi ku koy jàng maanaam ku koy saxal di jàng bisub ajjuma juróomi yoon dana faatu ci lislaam ju wér ñaari bayit yooyu nag mi ngi nii ilaahi lastu li fardawsil ahlan wala aqwi ala neeri wala ala naaril jahim fa habli tawbatan waxfir dunubi fa innaka xaafiru danbi adim yaari bayt yi ku koy saxal bisub ajjuma juróomi yoon dana faatu ci lislaam ju wér mi ngi nii ilaahi lastu li fardawsi ahlan wala aqwi ala naaril jahim fa habli tawbatan waxfir dunubi fa innaka xaafiru danbil azim ñaari bayt yi ku koy saxal bisub ajjuma juróomi yoon dana faatu ci lislaam ju wér ñaari bayt yooyu nag mi ngi nii ilaahi lastu li fardawsi la ahlan lastu li fardawsi ahlan wala aqwi ala naaril jahim fa habli tawbatan waxfir dunubi fa innaka xaafiru danbil azim ñaari bayt yooyu koo xam ne yaa ngi saxal ajjuma ju nekk nga jàng ko juróomi yoon danga faatu ci lislaam ju wér wallahu alam yàlla sun boroom saan ci dégg ak topp te ñu góorgu lu baax ci bokk yi lépp loo xam ne day tax sa diine ñoŋ sa gëm dëgër loola bu ko sàggani mukk ndax am na ñoo xamante ni nii danañ dem ba toll ci faatu te duñu faatuwaale ak ngëm yàlla nañ ci yàlla musal te bokk yi ki nga xam ne faatuwaalewut ak ngëm moom waliyaasu billah safaan ba la jëm kon yàlla nañu dund ci lislaam te faatu ci lislaam yàlla nañu faatuwaale ak ngëm ci barkeb alxuraan barkeb sëriñ bi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu